tomb bi ma gën a yitteel te gën maa soxal mooy dëggu ak dëggal kum doon ci nun danoo déppi suñuy loxo di jaayante ngir yàlla ne sunu borom day moo nu gënal sunu jëm moo nu gënal sunu alal moo nu gënal sunu njaboot loolu waxtu wu ne war nañ koy firndeel muy li nu wax muy dëgg ci nun te jëmm yàlla rek tax waxtu wu ne war nañuy firndeel loola fa séenee dooni takk ndeeru sëriñ bi ci toolu lislaam bi lépp lu koy jëmmal ci wàllu jikko ak ci wàllu jëf ñu nekk ca bañ a bëgg aw tagg te bañ a ragal aw ŋàññ li ma koy waxtaane waxtu wu ne doo wax ba jeexal te waxoo ko ndax gis nga nit ñi kenn mënta am seen gërëm wallaahi ku la ci tagg ci suba gi su ngoonee mën na laa xarab nit loo ko man di defal soo xëyee tële ko mbaa nga am ca ngànt mu xarab la mooy tax juruñoo bàyyi xel te loolu di defe nay loo mën a fàtte teyit na yàlla tax te bul ko gestu ndax bariwaa ne kokkat booy seetlu it ba tey kii def ngir yàlla it bul seetlu li ki la sab noon bi wëlbatiku wala ki nga xamante ne xëy na ab gut ci doon sab noon waaye léegi-léegi mën na yàq sab der ci wax ci lu bari waaye bul ko xool bul ko seet yow del def ngir yàlla lu yàlla dogal ni wërsëgam mi ngi ci yow fexeel mu yegg ci moom ci coobaree suñu borom wërsëg nag danaay faral di wax ni da cee am loolu coobaree suñu borom la fii na nit mën naa yor lu ni gàññ waaye bu wërsëgam nekkut bu sa wërsëg nekkut ci loxoom mënoo fexe ba jot nit ku yor sa wërsëg dana la ko jox jurut mere kenn jurut gërëm kenn gërëmal yàlla santal yàlla lépp ci loxoom la nekk li Sëriñ Tuubaa daan wax ni bu leen ma gërëm bu leen ma xarab ki yett këll bi daal moo mat a gërëm moo mat a xarab muy sunu borom subhaanahu wa taala ndax lépp ci coobareem la kon maa ngi leen di dénk bokki taalibe yi ñu gën a sax ci ak wéetal yàlla te loolu it di dëgg ci noonu kenn ku ci nekk nay xool xolam ndax ku ne mën nay xoolub xolam ndax ku ne xam na li ne ci moom ku ne nit mën na la umpule waaye umpule woo sa bopp waaye yàlla nag moo la gën a xam sa bopp yàlla moom yi nga xam ne moo nu gën a xam suñu bopp nañ koy rus nañ koy bàyyi xel nit ñi boo tegee ci yoon bul wut ku la tagg bul wut ku la gërëm ngërëmal nit ñi amul solo seenu tagg it amul solo li fekk dëppoo wut ak la sunu borom bi subhaanahu gërëm ndax nit ñi ëpp kat nit ñuy taggee nit ci seen bakkan dong lay tege li ñuy meree nit ci seen bakkan dong lay tege duñ ko teg ci seen bakkan la ñuy meree nit ci seen bànneexit ci la ñuy gërëme nit loolu ngërëm nag amul solo ndax ngërëm la loo xamante ni su xëyee mën naa bañ a gont su gontee mën naa bañ a xëy kon suñu borom bi nga xamante ni moom la ngërëmam am solo moom rek lañu war a yittewoo te bañ koo booleeg dara kenn ku nekk ci nun ndigal yi ñu ko jox na koy bàyyi xel ci jàng alquran na koy jàng xel na koy bàyyi xel ci jàng xasida na koy bàyyi xelit ci tudd yàlla ndax léegi-léeg kat nga gis ku woyof toy yu ba yaakaar ni ba mel ni yëgatul dara te fekk dafa nemmeekut boppam nëfarut boppam gis nga sëriñ bi am na loolu ku ko bëgg da ngay farlu te def ci yitte soo xëyee jataay bu la neex toog lu la neex wax fu la neex dem munta ànd ak toq leer dina ci saroo nit da ngay ñime tudd yàlla ñime jàng alxuraan ñime jàng xasiida boole ci noppi di xool ñi ngay àndal di xool fi ngay dem di xool li ngay déglu di xool li ngay seet fi mu ne léegi kër goo man di dem ci internet bi yàq na réew mi yàq askan wi yàqin woowu dem na bare fii ne léegi da ngay toog ci jataay boo xam ne ñeenti nit ay bokk toog waroon a mën a toog waxtaane ci lu leen di jariñ ci seen biir kër wala ci seen diine wala ci seen wàllu adduna ju dagat kenn ku ne ci téléphone am lay sëkk te seytaane fexe na ba def ci loo xamante ni soo xasee ne ci sab téléphone dootoo déggati kenn nit ñi wax ak yow sax dootoo ko bàyyi xel te téléphone yi def nañ ci léegi loo xamante ni
looy topp fu mu jeexee leneen dikk fu mu jeexee leneen dikk fu mu jeexee leneen dikk man nga cay yenn te doo ko yëg te amulu la benn njariñ waaye adduna ku ci bëgg a am dimbal bokk na ci li ngay def xam ni lépp day jeex gis nga muy TikTok Facebook YouTube dañuy dee bàyyi ko fi TikTok di gën a neex YouTube di gën a neex Facebook di gën a